mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Morolan TV comme niñ leen ko waxee rek tey ñu ngi toog ak Baye Mbaye Ndiaye muqaddamu waa Daaru Luxus góor gi Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay di la sant bu baax di leen gërëm. waaw waa Morolan TV ñoo ñëwoon seet si waa Daaru Luxus fii nga xam ne ci ëttu Alfahima Thiombane tey yàlla dogal ni tey waa Daaru Luxus yaay seen muqaddam mbiri mbokki taalibe yi nan la ñuy waajalee bés bi ak bés bi bu ñëwee ñoom nan naka lañ koy doxalee comme yëf yi fi mu toll nii daanaka njaboot gi yëpp yaa leen uuf tey naka nga leen di sàmme. alhamdulilah ñun de comme na ko mag ñi daan defe rek ñun noonu lañ koy def ndax jamono bu mosoon a jot bu ñu waxee waxu gàmm dañuy woo ñëpp toog ci penc mi waxtaan xale ak mag ñi jigéen ñi ñu waxtaane lu jëm ci wàllu gàmm comme nañ koy waajale na ko mag ñi doon defe ba léegi ci loolu la ñu ne saa yu bis bi dëgmalee rek dañuy woo ñëpp toog waxtaan préparé xale yi kenn ku ci nekk ñu wax la lan mooy gàmm ba boo fa demee nga am fooy teg sa tànk nga bañ a diraaye bañ a dugg ci leneen nga xam ne gàmm moo la yëkkati comme na ko mag ñi waxee woon kër ga boo ñëwee fii nga defee ko noonu. surtout loolu am na ko ma ci doon interpellé tout à l'heure sax nee naa ko surtout xale yi lii nga xamante ne moom bu ñu ñëwee gàmm maanaam yitte yi mën naa ne yitte gàmm ji la ca gën a fort cérémonie officielle bi ci la bokk mais dañoo seetlu ndaw ñu ci bëri daanaka duñ ko teewe li nga xamante ne mooy fanaanooti gàmm aussi tamit ndaw ñu bëri duñ ko teewe loolu tey boo toogoon fii tey nga jàkkaarloog ndaw je nga am kàddu yoo leen di sant tey lan nga leen di wax. jamono ju ci nekk yàlla atte na ñu ngi ciy wax ndax balaa bis bi jot donte la ñaari kàddu mën a wax ak moom dëkk ba sañ ko wax woon leen ni gàmm dem fa reer dellu kër ga taxul ñuy gàmm daa am lu muy àndal daa am lu tax ñu jóg dem déglu cérémonie bi loolu moo ci njëkk waaye reer ñibbi kër ga loolu waxuñu ko ci jàmm lañu bëgg dëgg-dëgg ca ndaw yi di ko def te ñi ngi ciy wax ndaw yi ci suñu kéemtalaay kattan ñu ngi koy wax bu ñu ñëwee ci gàmmu nañ fi fanaan parce que gàmmu reer ñibbi taxul ñu jóg fanaan ci bis boo doon julli ci yonente bi sax nga téye di julli ci yonente bi loolu mooy gàmm bu fekkee ci dal bi nga toog te sa kurus ngay julli ci yonent di laa ilaha illallah looloo tax ñuy wax gàmm waaye ñëw rek delluwaat kooku taxul ñuy wax gàmm kooku moom guddi gi loolu taxul mu jóg màggal guddi gi te mooy laa ilaha illallah mooy julli ci yonent bi looloo tax ñu jóg ku la tooñ nga baal ko boo defee dara nga ku la tooñ rek déggal ko loolu moo tax ñuy wax gàmm. nga sànni ñu ñaari kaddu rek ci góor gi Alfahima Thiombane. góor gi Alfahima Thiombane day ay mbiram moom mën nañ ko méngale ak mbiru yonante bi sallallahu alayhi wa sallam parce que kat moo ko yonante bi ñoo niroo ndax yonante bi la bu fekkee ne dañuy wax ci cosaan ak nirole ak li am ak ndono kon mën nañ wax ne góor gi Alpha Thiombane ak yonante bi benn lañ ndax yonante bi ba baayam ñëpp xam nañ ñoon baayam nekkuloon ci diine ji yaayam noonu góor gi Alpha Thiombane noonu la mel du baayam du yaayam waaye ne garante ba ñooñu am ñoom bi ñu ñëwee muy yonent bi muy góor gu Alpha Thiombane parce que yonent bi la doon na yonent bi mooy ka nga xam ni faa yoo yëkkate sa tànk rek fa yonent bi tegoon tànkam nga teg fa sa tànk góor gu Alpha Thiombane ci loolu la neexoon am na fu mu jaar waaye mooy rek nit bu la yàlla joxee dayoo daa am fu mu lay jaarloo na ko Tiwaawoon mu nekk fa parce que lu tax buntu bu waroon a ubbeeku dëgg fa la koy jële moo tax mu jaar waaye jël naa ci benn kilif maxtaan beeg wax na ma ni góor bi Alpha Thiombane nee na ko ni sëriñ bu mu mës a sukk di ko jàngal téere mokkaloon na téere boobu bu yàgg waaw kooku moom jëlee naa ko ci maxtaan beeg nee na ma góor gi Alpha Thiombane moo ko wax ne te ci moom moo ko doon jàngal nee na sëriñ bu ko mës a jàngal téere bu mu mës a tëral ci kanamu sëriñ mokkal na ko muy doog a ñëw ci sëriñ kon yàlla mayoon na ko lool waxoon na ni tamit moom moo wax ni séeréer ndut bu ëllëgee damaa xamul fu ñuy jaar
ba duñ ma laaj ndax maa fi nekkal yonante bi góor gi Alpha Thiombane waxoon na lii kon loolu wax dëgg yàlla ci gàttal góor gi loolu moom buñ ko kii yaakaar naa kon mën naa ne ñun séeréer Morolan am nañu sens ci góor gi Alpha Thiombane saas bu rëy la ñu am ndax moom ba mu demee Tiwaawan ba mu ñëwaat fii chaque at da doon woo taalibe bi te moom sax am na loo xam ne lu jafe la doon moom daawloon wax taalibe bu mosoon xëy altine nii dem fulum jaar njaay bopp jaar loxos daaru waxam yëpp mooy mosoo koo dégg muy wax ay taalibe moom samay doomu ndey rek la doon wax man day loolu man ñii sax seede naa loolu ci moom pa fekkee naa lu xaw takku ci moom te comme nag sama waajur mu xaddam la woon ci moom ci kër gi moo taxit xëy na loolu law ba àgg ci ñun waaye lii jël naa ko ñoom moom mosul woon wax mukk taalibe samay doomu ndey rek la doon wax seeti woon ñëpp kooku moom melokaanam la moo tax bu at jotoon da doon woo ñëpp takk dem Tiwaawan ziyaara ji kon kii góorgóorlu xam ne alhamdulilahi rabbil alamin la ñu war a wax ci moom bari na waaye tabaarikalla yal na yàlla doon allahumma amin baarakallah am na solo jërëjëf yal na yàlla yokk yal na yàlla yokk dégg nañ leen bu baax a baax yàlla fu ngeen jëm yàlla na fa yiw yàlla jub ci daraja yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum asalaam wa rahmatullah kon mbokk yi yaakaar naa waxtaan bi am na solo lool macha allah xam naa góor gi Alpha Thiombane buñ ci doon wax ci moom suba ba ngoon duñ fi jóge nga xam naa dañ ci caataan la ca gën a am solo rek ak ñi nga xamante ne fekkee nañ as tuut ci wala xam nañ as tuut ci moom ñu comme ça ñu mën koo dëgtal képp koo xamante ne yaa ngi suivre seen bi di Morolan TV ñu ngi leen di jox dig daje ba ci kanam incha allahu rabbi ba léegi rek ci gàmmu Daara Alpha édition 2024 salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.